sawaji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisere. اللهم صل على سيدنا محمد الزاجع لما ولق والحاتم لما صار ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ورضوان الله تعالى على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا هبة شيخي اغدر لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنظرة تاتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمه الله. يونس يا الله محمد صلى الله عليه وسلم يلا موكو بيند غير موم مو بيند لب غير يونس بي صلى الله عليه وسلم مو واخ ني نا ne nen top yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam wa tabi'uhu la'allakum tahtadun. Top len ko ngir ngeen djub ñi nga xamne ñoo jamonon ci won ak yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam di gënte 570 ba 632. Mu nekk juróom benn fukki ak ñett ñoom aaya boobu lu leer la ci ñoom ndax ñi ngi dund ak yonentu bi ñi ngi lekk ak moom ñi ngi toog ak moom ñi ngi wax ñuy jëg ñi ngi jëf ñuy gis ñi ngi dund ak moom ñoo ñu moom yomb na ci ñoom ñu topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci 21e siècle digante ñun ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na 1000 ans ak 400 ans ak 44 années wala boog 45 yoo xam ñu ngi dox suñu diggante ak moom muy fukki xarnu ak ñeent yu teg juróomi at ñun nan lañ koy toppee. Fi mu ne nii mënta wax ñu dégg mënta jëf ñu gis gisuñu ko ni muy lekkee ba war ko toppandoo gisuñu ko ni muy jullee ba war ko toppandoo gisuñu ko ni muy doxee ba war ko toppandoo. Kon ñun lu ñuy def te ñun ci aaya bi lañ bokk wa tabihuhu lahallakum kum googu ñun ci lañ bokk ngir ngeen jub tontu bi benn sëriñ amu ko ku may jekk faas rafetaala borom dënn bu yàttu moolaana cheikh ibrahim ñas radiallahu anhu moo ñu wax nan la ñuy toppee yonentu fekk yonentu nekk bi ñu war koo topp ci ñeenti melo bi. Yonentu bi dafa am ñeenti dimension ñeenti yéeguwaay yoo xam ne jullit bu ne war nga koo topp ca dimension bu mën ci nekk. Première dimension bu njëkk moo di Mohamed ibnu Abdullah. Mohamed ibnu Abdullah yi mooy arab bi nit la woon dafa am bopp am mbagg am biir am ay tàkk am nday am ay baay am nday ak baay am ay doom am jabar ay soxna judd nekk liir nekk xale nekk mukallaf
nek magat genn aduna ñu sul ko koku moy muhammad ibn abdullah koku mom julit yep 100% musulman yi mën nañ ko dox waye legi amna benen yonent benen muhammad bu tuddu muhammad rasulullah koku moko doore fuf muhammad ibn abdullah legi su nekke muhammad rasulullah nan lañ koy topé te momit dañ ko topalo muhammad rasulullah bobu moy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam do rek nit ki waye moy yonent bi ci bop mom yonent bobu nak yalla wax na ko ne ko yoni na la fek zigen jor gi ñu nek mom ñew na fi rasulullah waye ibn abdullah ñew fi koku nan lañ koy topé Allah na ko ne ko ma asalnaka illa kafatan linasi basiran wa naziran walakin aksara nasi la ya'lam ñewat waxat ne wax la mu anna fiikum rasulallah yene ngi nek non way yene ju mu ci yene ko ko nan lay bay topé waye dana yega ci benen dimension mom yene ju muy muhammad nurullah moy leerak yalla nga xamne yalla wax na ne khalaqtuka min ajli wa khalaqtu khalqan min ajli mom ci bopam mu wax ne ana minallahi wal mu'minin minni waxat ne awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuri koku mo ñeuk adina bi ñeuk asaman ci ñeuk lepp lu fi am koku timit yalla def ni bo top lo legi su nekké nurullahi ñun nan lañ koy topé waye dañuy yek ci dimension ba gëna tawé nak mo di muhammad sirrullah legi su agé fofu ci sirrullah nan lañ koy topé ci lolu moy waxtaan bi nga xamni mo nga ko waxtaan ni yalla yëmni nako def ko muy arab ci dimension bu dëkk bi koku arab la doon lakk makka la juddo fukki fan ak ñaar ci wéru gamu altine ci fajar guddi googu mu juddu moom la bàyyi ñas di woyee laylatul bayda guddi gu weex bi lu tax bàyyi ñas di woyee guddi googu laylatul bayda mooy dimanche ci ngoon bi takkusaan di jot jant bi di waaj a soog ci la weer yu ni buxe nekk clair tulli mat ba niroog jant bi ñoom ñaar daanaka dañoo tolloo ñi tarbiyoogut jant bi pour ñoom moo ëpp doole weer wi waaye ñi tarbiyo xam nañ ne weer wi moo ëpp doole jant bi loolu beneen mawduu la xëy mu déwén suma ñëw ma waxtaan ci jant bi weer wi ndax jant bi jigéen la weer wi góor la te góor a ëpp doole jigéen ci alquran ma tijji parenthèse boobu rek dellu ko rek ma tijji naa ko bu pare ci alquran yàlla def ne xalama wa kazalika nuri ibrahima malakut assamawati wal ard wa liyakuna min al muqinin falama janna alayhi lil ra'a kawkaban qala hadha rabbi falama afala qala la uhibbu al afilin falama ra'a al qamara bazi'an bismillah dañ ko góorla foofu falama raa alqamara baasian qala haza rabbi falama afala qala lain lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi alzalimin foofu weer wi góor la mu ne falama raa alshamsa baasiatan gis na jant bi kon jigéen la baasiatan qala haza rabbi haza akbaru falama afalat entre parenthèse boobu ñu noonu donc gis nga ne jant bi jigéen la weer wi moom góor léegi nag dimanche boobu ci guddi dimanche boobu ci ngoon bi jant bi soore weer bi nee na buxeet nekk clair de lune tolloog jant bi wextal kon jotuñoo gis guddi lëndëm amul ci dimanche bi weer wi continué continué ba fajar yonent bi jubb sallallahu alayhi wa sallam kaaba gi fecc wulida muhammad
rabbil bayt kaw di fet ci dem di door fet ci dem chamon ndax al muntazar ñew na ci ndon xaa bu ñewé bu lay gi xaaratu kër sallallahu alayhi wa sallam juddu ci fadaru aljana yi bi ay 7h 8h di jot wer bi di laqatu jant bi newat na bu xé fen ton leundum am fofu motax baye di woy guddi gogou yonentou bi def laylatul bayda te go xamne moy guddi gamo jamono bobu kep ko xamne da nga am febar nu febar bi metti baye mo ne su heure bobu joté sa febar bi da fay wër ci sas motax amna ay serigne yo xamne dañu sen xam xam dafa macci ci shifa wal ahsan asqam di fak febar yi en général su len nit jaxale dañ koy téy ba bisu gam bi guddi gam ñu defal ko traitement spécial da fay dal wër ci sas sallallahu alayhi wa sallam koku moy mohammed ibn abdullah yaayam di aminat nit suy juddu bop bi moy ñeuk genn mag yi top ci biir bi top ci tank yi top ci mais yaron sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu tank yi moy ñeuk genn li suy juddu da fay ñew ni effet do ni dara da fay taxal ay loxo ko la ne yor ma dara waye yaron ci bi muy ñew da fa yor do ak ab serviette bu verte bo xamne da fa am ay melax melax yu nekk ci serviette sallallahu alayhi wa sallam motax ko koy fonto wala no koy tekkale sa bay wala sa mam mata da nga dem ak makka ak madina ak jidda ak riyad ba gis lim liggey fofu sallallahu alayhi wa sallam ci ab désert da nga nekk fa mu ñew def fa dara koku tanki mo nekk gene baye mo ne mu dal di cippelu ci kawlal bi ndax yaay ma ci kawlal ba amina mu cippelu dal di sujjo ha joga taxaw xol ci kaw dal na allahumma rafiq al ahla yalla ma ngi xec ci maqami kawé ko ko moy muhammad ibn abdullah mu mag magge makka bim amé ñetti ñaari wër ci biiru daay papaam genn ak yaayam yalla may papaam mu yar muhammad sallallahu alaihi wasallam après bim amé ñent ak lay di genn ak amé lot mu am juroom ñent ak baye mu ne abdul muttalib mama genn ak mama la ci zahir wali ci batin baye ndax moom da naan wax naan ana nabiyu la kazib ana ibn abdil muttalib mu ne man yonentu la man duma fel man maay doomi abdul muttalib te abdoulaye moo ko jur surtout abdul muttalib la te moom laa yentiku an lxawa in huwa illa wahyun yuxa alquran moo ko ko wax ne wama yentiku an lxawa in huwa illa wahyun yuxa waaw lu tax kon mu wax ne moom abdul muttalib mooy baayam te abdoulaye mooy baayam lolu suñuy ñew ci muhammad rasulullah ci lañuy jot torch nova abdul muttalib genn at ñu boole ko abitali baye ci xam mu yar ko mu mag be ag ci ñeen fukki at yàlla yónni ko jox ko alquran saa bu njëkk ci wàcc ci moom di iqra bismillahika allazi khalaq khalaqal insana min alaq iqra rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam yaqum mu njëkk wàcc ci moom ci xuntu woowu mu génn bàyyi mu ne yaram baa ngi tàng jër ba ñaq ngi génn waaye mi ngi liw bay ñaar pour ñu sàmm ko ñaar yooyu yëpp bokk ci bo booro ci jëmmam ci sallallahu alayhi wa sallam mu woote yàlla ne ko woote ansir ashiratika al aqrabin wool ñi nga xam ne ñoo la gën a jege mu commencé woo njabootam woo mbokkam yi
wa Quraysh. Ñu bu ñu xatal ko commencé ko son metit bu nekk ñu tek ko. Amna jour bo xamne Abu Jahl daf ko fekk mu taxaw di julli ci wetu Kaaba bi, bay mu ne mu jël sebeul manam gëlem go xamne da fay dogo wasi place en Kaaba salte ya deret ya ndox mom bam xassaw mu ñew kepp ko yonentu bi ba wax ko yonentu bi daal mu yëkati tankam bu xassaw bi tek ko ci buri yonentu bi ba jog taxaw Muhammad ibn Abdullah day def lool teul ko daane Fatima ci daw ñew Abu Bakar ñew ñu koy faxasal salte yi ñu ko tek yalla na ko wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jameela mu ñew li nga xamne ñi nga koy wax te nga moytu le pendant 13 ans mu ngi bir makka di moytu wa makka ñu koy saga amul droit fay ñu koy door amul droit fay ñu koy xass amul droit fay ñu koy tuuma amul droit fay 13 ans ko moy Muhammad ibn Abdullah moy nit ba benn guddi yàlla ne ko génnal makka soo génn daa nga rey Muhammad ibn Abdullah lay mu la rey ñu ne ko soo génnut makka daa nga rey mu génn xaaju guddi avec Abu Bakr as-Siddiq jëm Madina gàddaay àgg Madina yéefér yi dem soll ko xare baral dalanteeg moom bëkkanteeg moom mu gañe leen waaye ba leen di rey keroog yàlla jox ko benn secret def ko ci suuf ne ko sànni leen ko ngir ñu dee ba mu leen ko sànnee ñoom ñëpp ñu wat alquran ne fa lam taqtuluhum walakin allaha qataluhum wa ma ramayt iz ramayt walakin allaha ramayt bi nga leen reyee reyoo leen man yàlla maa leen rey bi nga sànnee sànni woo yow yonantu man yàlla maa sànni mu gañe leen baral waaye xale ba ca topp di Uhud ñu gañe ko yamu ñu ci gañe ko ñu jam ko xeet yamu ñu ci jam xeet ñu damm bënim bi mu daanu ba saxaba yi àndoon nag moom ñëpp daat ne maata Muhammad Muhammad deer deret ji song mu takk léppa deret Zubayru ibn Awam kenn ci sahabaam yi moo ñëw fab ko yëkkati ko tegaat ko ci fas wi ñu xam ne yenen ci bi teew ñu jël ko yóbbu ko kër ñu jékki-jékki ba ci yàgg ñu ne xeex yi ñuy xeexal moom sax doy nañ leen fexe ñu njabar ko ñu njabar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njabar ko mu tëdd ñaar fukki fan ak ñett nunti jub ba yàlla dafa yabal mu jigi Jibril mu ñëw dimbali ko ñu seet fi njabar bi ne ñu génne ko loolu tamit teg nañ ko ci la xulaamu Zubayr bi falak ak xulaamu Zubayr bi Nas wàcc daan na feebar feebar boo xam ne dafay metti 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 ba dañuy foog sax ne dafay gindaat ndax mooy xayru naasi kon su ko yàllay jox xéewal xéewal ba gën a mag la koy jox mais su ko yàllay jox nattu tamit ak feebar dëgre ba gën a kawe ci feebar moom lay koy tek ndax ku ci nekk ci sa maqaama la yàlla yi jëflanteeg yow moo yor maqaama bi gën a kawe kon feebar yi gën a metti lay koy tek Abu Bakr ñu ñëw ne ko sang bi feebar yonent bi baa ngi tëdd ci kaw lal bi Ndey Aïcha kooy upp ba jaay ñu xonk ci tuñ yaa ngi teppeeku toj mi ngi kartare di lox yarwaa mi tàng jël Abu Bakr ñëw gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kérok lay netti wo xam joodi nga xamne wone ne ne mom ko bëgg yoon mun marid al habib fa hutuhu fa maridtu min khawfi alayhi sang bi febar dama dem diko seti ma fa febar sax ndax ragal bima ragal liko japp Abu Bakar dafa ñew dugg ci biir neeg bi fekk yeneen ci baangi tedd ci kaw laal bi febar ba mu ñëw Abu Bakar daal di xam febar ci saasu mom yeneen ci bi wal ko même febar ci saasu mo tax so bëggé li dal soppé bi la lay daal fofu la mu dégg gi wéré ñu yop Abu Bakar mu tedd ay fan yeneen ci bi jox sallallahu alayhi wasallam ñett fa rek mu jox ñu jëgé mu laccé ala Abu Bakar jëj na fi ñu la Abu Bakar da kérok bi nga fébré mu ñëw tim la kérok na xam fa la fébré ba légui mi ngi tëj yoon su moñ da di jëf dem sété Abu Bakar da fay dugg ci biir neeg bi rek salamu alaykum gi mu wax rek Abu Bakar dégg ko ci ci xol ko rek da di jox taxaw ci saas da di wër motax mu né ata al habibu fa zarani fa barahtu min naziri ilay soppe bi dik na set sima ma dal di wer ci sasa na xol gi mako xol rek mu la di wer ci sasa kon koku moy muhammad ibn abdullah da dan febar febar yu metti top na ñetti juroom ñaari fan yo xamni ci takku ci kër gi jamono bu dul koor daf da ñak ba du am lu ñu joxe dépenses top na wéru koor ñetti fan amul lu ndogé muy jokalé koor bayi leena ba ca ñettelu fan nday aïcha daal di yoni kenn ci talibé yi dafa demal wax Ousmane ibn al-Affan ne ko yonent bi mi ngi wor ñetti fan fi ci Madina ci amul lu ndogé bayi mu ngi ko waxe Ousmane ibn al-Affan dafa jox taxaw ne yalla yalla alak adina yonent bi di wor ki tax ñu bindu ñu ñun ñëpp di woor fii ci Madina amul lu mu doge ma nekk nit ki gën a ëpp alal ci kaw suuf ci ñuy dox tey ci kaw suuf maa fi ëpp alal kenn waxut ma ko yàlla yàlla alal waa ak bàyyi mu ne keroog na sëf ay gërëm ñu yóbbul ko yéen monsieur bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal loolu ñetti fan amul lu mu doge kooku daf daa ñàkk ko daf daan mer léeg-léeg mu mer jalaal lépp loo xam ne dafay dal nit rek daan na ko dal moo tax da daan wax naan ana basharun mislukum innama ana basharun mislukum yuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid man maa ngi yéen ñooyal rek li ma wuutee gi yéen nit ñi mooy man dañ maa wax yu yàlla daf ma wax jox alquran lii rek ma wuute léeg yéen waaye ni ngeen mel la mel ba benn bés mu am juróom-benn fukki ak ñett feebar bi kër ko mu feebar ci safar rabiul awal ñëw fukki fan ak ñaar bés bi mu juddoon dellsiwaat mu génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Mohamad ibn Abdullah bi mu dee Omar daf ne yonent dee wax Mohamad mënta dee parce que moom li tax mu wax loolu mooy doonutoon dund Mohamad ibn Abdullah mais Mohamad rasulullahi la doon dund moo tax mu ne maa maata Mohamadu maa maata Mohamad innama zahaba li rabbihi innama zahaba li liqaai rabbihi kama zahaba Moussa li liqaai rabbihi maa maata Mohamad Mohamad dafa dem rek yëg ci tour Sinaï wala ci ab montagne wala dem rendez-vous ak yàlla comme ni ko Moussa defee wax waaye Mohamad deewut mukk moom Mohamadu rasulillahi la doon te wax na dëgg kooku du dee dinañ ci ñëw ñoom ñëpp jaaxle ñii ne mënta nekk ñii dof ñii paralysé saa bu yëpp ba mu des kenn mu ngi Abu Bakar Siddiq radiallahu anhu mu ñëw dugg si fekk yonent bi ngi tëdd am na benn topp ndox ronkañ bu nekk ci wetu lexi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar maa ko daal di raaye kanam bi raayaa ko ci kanamam
daal di ne ko titta xëyyan wa mayita tey nga bi ngay dund tey nga tamit bi nga dee daal di génn jàkkaarloog saaba yi ñëpp di ko xaar moo tax ki nga xam ne moo remplacé kilifa bi kilifa gu dem ñaara koy remplacé kenn ki xalifa lañ koy tuddee kenn ki waarisu lañ koy tuddee xalifa ak waarisu lu benn xalifa mooy ki mag ci kër gi rek kooku la ñuy jiital mooy xalifa waaye waarisu mooy ki nga xam ne moo doon mbóot mi xalifa mooy ki mag waaye waarisu mooy ki daan wax li waaja daan wax di jëf la waaja daan jëf mel na waaja meloon kooku moo doon mbóot mi waaye du toujours xalifa mooy waaris léegi-léeg nag xalifa di waaris di xalifa waaye lu raar la xalifa mooy ki doon ci zaahir waaris mooy ki doon ci batin Aboubakar nag bés boobu mooy waaris mooy xalifa mu génn jàkkaarloog ñoom ñëpp jóg taxaw jàkkaarloog mu ne leen man kaana yahbudu mohammadan fa inna mohammadu qad maata wa man kaana yahbudu llaha fa inna llaha xayun la yamut wa ma mohammadu ila rasulu qad xalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutila anqalibtum ala ahqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurullaha shay'a wa sayajzi llahu shakir képp koo xam ne mu ngi doon jaamu mohammad mohammad moom dee na dée la kooku dee na kon mohammad ibnu abdullahi dafay dee alqouran di wax képp koo xam ne nag yaa ngi doon jaamu yàlla yàlla moom mi ngi dund te dugu fi daal di ñu indil aaya boo xam ne Omar nee na bi ko Aboubakar waxee ci lay doog a yëg ne sax yàlla wax na deewoog Mohamed ci biir alquran Mohamed mii du dara lu mooy ab yonant avant moom amoon na fi ay yeneen yonant yu dem est ce que suñ ko rayee wala mu dee dangeen di delluwaat ci seen dëkk yi nekkat yee fi képp koo xam ne weer dina delluwaat ci kéeféer loolu du loor yàlla dara waaye nit yàlla dana fay ñi nga xam ne ñu ngi koy sant bi Mohamed génne àdduna ñu ne alhamdulilah am na ñu wax alhamdulilahi rabil alamin bés boobu am na ñu wax alhamdulilahi ala kulli hal moo tax cant di ñaar la am na ñoo xam ne ci biir pays yàlla bi la nekk di sant ñoo ñu alhamdulilahi rabil alamin la ñu wax am na ñoo xam ne ci biti lañ nekk ci biti pays yàlla bi lañ nekk ñoo ñu alhamdulilahi ala kulli hal la ñuy wax ñi nekk ci biir di wax alhamdulilahi rabil alamin ñooñu mënuñoo gis lu mooy yàlla te yàlla jamilun yuhibu jimal dafa rafet moo tax ñoom daay man ñu ngi sant yàlla ndax lépp rafet ci ñoom ndax yàlla rek leen mën a gis ñi nga xam ne nag ñu ne ca biti ñooñu léegi-léeg ñu gis lu rafet léegi-léeg tamit ñu gis lu ñaaw te yàlla amut mbokk lu ñaaw parce que ñaaw bindu tamit lu ñaaw moo tax soo gisee lu ñaaw yow yaa gis lu ñaaw waaye yàlla amut lu ñaaw soo gisee lu ndaw yow yaa gis lu ndaw waaye yàlla amut lu ndaw amut lu tuuti daal yàlla lépp mu mànk alquran bi wax naa ne innaka mayitun fa innahum mayituuna zuma innakum yowma alqiyamati inda rabbikum taxtasimun yow dangay dee ñoom it dañuy dee gis na Mohamed Abdoulaye ibnu Abdoulaye alquran nee na ko dangay dee tu es mortel tu n'es pas éternel dangay dee ñëwaat feneen ne ko laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuhasibuhum fa innahum zalimun yow yonantu mbir yi ma def nii àddina bi sa yoon nekku ci mënoo ci dara amut loo ciy changé ak loo ciy defar sa yoon nekku ci mbir yéeféer yi nag ak sa mbokk yi nga barul leen mooyam ñu tuub ak ñu ñàkk a tuub ñooyam ñoom ñëpp dama leen di mbugal parce que ay toon tab la moo tax keroog bi Abi Talib di génn àdduna muy ñaan pour yàlla jéggal Abi Talib yàlla def na ko innaka laa tahdi man ahbabta innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa ahlamu bil muhtadin yow doo jubal kenn mënoo jubal ku la soob mënoo jubal ku la neex man yàlla may jubal ki ma neex may jubal ki ma soob
man sax man yàlla maa xam ñu jub yow ñu jub sax xamal ko c'est alors te moom lañ wax pour mu jubal wa tabihuhu laallakum tahtadun topp leen ko ngir ngeen jub waaye moom sax nekkit xamut ñu jub kooku mooy Mohammed ibn Abdullah feneen yàlla nekk nee na ko laysa alayka hudahum seen njub nekkul ci sa loxo pour nit ñi jub julit yi jub yow dépendre ci yow amul ci benn effet alquran sax dem na ba wax ko ne ko am na benn bés sax yow danaa réeroon dañ la jubalaat léegi wa wajadaka dallan fa hada yow yonent ibnu abdullahi fekkal nañ la nga réer wa wajadaka dallan fa hada léegi nag ñu jubal c'est que loolu moo tax kooku mooy Mohammed ibn Abdullah 90% julit yi nag kooku la ñuy jëfalante moo tax suñ ko bëggee fonk wala bëgg ko wala bëgg ziaré ko wala bëgg ko jege foog ñu dem màkk mënu ñu jëfalante moom feneen fu may foofu matin fañ ko suur ca xabrom waaye nam mel ca xabrom ba noonu la mel bi muy jub sallallahu alayhi wa sallam ma nga toog foofu ca xabru mel ni ñu meloon léeg-léeg mu toog léeg-léeg mu daaw sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Mohammed ibn Abdullah waaye dana yéegaat beneen dimension mooy Mohammed rasulillah kooku nag moo ëpp doole tele fuuf kooku tamit dañ ñu ko toppaloo bàyyi toog na benn bés benn shérif ñëw ci moom ne ko man de dafa am lu xew ci tarixa tijaan ku ci ne wax na ca ma lay laaj yow lan nga ci wax bàyyi ko lan mu ne ko suñuy wasifa Cheikhu Tidiane daf ñoo bégal ne yonent bi dafay ñëw ci xarara ci wasifa fekke ko am na ñu ne suñ ne bismillahi rahmaan rahim rek yonent aksi am na ñeneen nee nañ suñ accès ba ci peru salatul fati ne allahuma salli ala sayidina mohammadin tudd tol ci lay accès am ñeneen ñu ne suñ accès ba ci juróom-benn fukk 66e per la ilaha illallah juróom-benn fukk ak juróom-benn ci la ilaha illallah bi ci xayla bi ci lay accès am ñu ne su accès ba ci juróom-ñaari peru jawharatul kamal bi ci lay accès yow nag ma lay laaj kañ la yenn tribu di accès yow loo ñuy wax déglu leen cheikh baax mu ne man de xaw ma kañ la ñëw xaw ma tamit kañ lay dem waaye su may ñëw ñuy waajal lal pour tàmbali maa ngi ko gis mi ngi toog suñu paree bay dem falaa koy bàyyi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy rasulullah kooku la yàlla wax ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil aalamin yërmande la ñeel moo leen mbindeef mbindeef mu nekk rek yonent boobu ànd na ak yow mi ngi ànd ak yow mi ngi jokkoog yow mi ngi nekk ak yow moo tax jullit yi suñuy julli ba accé ci war a taaya ataayaatu lillahi azakiyaatu lillahi tayibaatu wa salawaatu lillahi asalaamu alayka lañ koy wax asalaamu alayka il congé à la deuxième personne du singulier parce que dañoo jàkkaarloog moom su fekkoon yonent bi dafa xaari faddu nekkut fa kon dana kon dañuy congé à la troisième personne du singulier il lañ koy wax il maanaam mooy ku fi nekkul waaye tu lañ ko wax yow assalaamu alayka nuyu naa la ayuwa nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu moo tax moom rasulillah mi ngi ànd ak mboolee bi ndéef yàlla woon bi tikkuwaat ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan li naasi bashiran wa nasiran walakin aksara naas laa yaxlamoon yónni naa la ci nit ñëpp yónni na ko ci Suleyman mii yónni ko ci Mustapha yónni ko ci Mali yónni ko ci Barham yi yónni ko ci yónni na ko ci ku ne ku nekk yonent bi dana jàkkaarloo yow wala pour nga ñëw dugg ci biir diine l'islam lii problème bi nag mooy est ce que su ñëwee ci yow di nga xam ne ndax moom la wala du moom loolu
moy problème motax service bu ne war na la préparer bala nga dajé rasulillah motax bayyi diko wax nan ko muhammadun mom yonnati bi sallallahu alaihi wasallam rasulun min al mawla wa adam lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muhaddara muhammadu nek na di yonnati fek waxu sax waxi adam te ba legi mo dess nak di nek apiyo malam tijani degul ñu way bay ñu bak sa waji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisee